influenceurs yi képp nañ bañ a yaakamti képp ku ciy waxit waxal ci yar ak teggin kaas li nga bëgg a kaas mais jërul saaga jërul xaste jërul sosal nit parce que kenn du la ci ay opposant lañ waaw am nañ droit opposé wu nañ opposé wu rek waaw yooyu état moo ci war a jug parce que booy chronique wax li nga bëgg a wax kenn du la ci fekk dara mais nag bu ne da ngay xaste di saaga di wala ngay sosalaate war nañ la woon ne la yi ngay wax nii génneel profit parce que loolu mooy yoon am na ñoo xam ne dañ leen bàyyi ci lu leen neex man damaa yaakaar ne Diomaye ak Sonko duñ leen seetaan wala ñoom li ñoo di wax naqarewuñ leen comme ñoom nag mën nañ ko muñ man mën naa ko muñ garaawul waaw ñu ngi leen di saaga di leen fenal di leen wax lu dul dëgg ñoom ñu di ko gis te yoon am ci dëkk bi doo leen woon ñii li ñuy wax nañ indi preuve fu leer mais da nga leen a bàyyi ñuy kon ni di wax rek di wut bës ay nit jaar ci suuf di leen fay pour ñu wax mais rupture boo ko waxee tam dëkk day am yoon dëkk bi bu amul yoon dëkk bi doon neex di am xaalis te amul yoon jërul kon Sénégal di exister amul njariñ dëkk bi bu doon neex foo génnee am xaalis dund bi yomb te dëgg amul fi kon jërutul Sénégal di exister nañ supprimer réew mi wala suñ borom effacé ñu mu jeex kon am réew li koy doxal mooy dëgg am réew pour am jàmm rek foog dëgg am fa am réew bu fa dëgg amul jàmm mënu fa am kenn bañu ko comme neex opposé wul gaa yaa ngi opposé wu de non xam nga ñun li ñuy bañ koo xam ne mi ngi sos di wax lu dul dëgg ay diw détourné bari na fi du jeex du xaaj ku ci mel ni Karim Gueye ku ci mel ni ay Abdou Nguer keneen ak keneen ñaata nit fi ne di wax loo xamante ni Karim Gueye tey bu taxawee naan Sonko ne ma Sénégalais baal ak koo xam man maa lay Karim Gueye dafa mën a influencé ginaar dafa yaakaar ne moom mbir mi Sonko nit ñi yàllaa ko bëggloo nit ñi buy génn ci xol yi nit ñi yàllaa koy rocc mais du moom moo bëggloo nit ñi Sonko du moom mooy bàyyiloo nit ñi Sonko parce que li Sénégalais yi war def lu moom moo leen ko war a wax Sénégalais yi seen kàddu mooy seen carte te ba présidentielle jotee jox nañ ko Sonko législatif yi jox nañ ko Sonko local yi jox nañ ko Sonko kon Sénégalais yi ñoo ànd ak Sonko du moom mooy tànnal Sénégalais yi ku ñu war a ànd ak ku war a àndal bu dee moom ku mu àndal ba nga nekk pouvoir mu nekk sa noon ci opposant lay dee te du am dara ne dem liggéey fexe nu dimbalee njabootam te bàyyi wax ju bari ji kooku dama wax ci moom wasalaam ñu tàggatoo non Seneweb waaw tàngoon na ci moom lool mais dama wax ci moom daal ndax ba bu yàq sama temps quoi vraiment nañ wax ci leen wax ci réew mi wala ma tàggatoo wallaay sim amuluma njariñ du ma wax ci moom parce que amuluma njariñ parce que booy wax ci ni da ngay wax ci ni ku la ama njariñ koo xamante ni xam-xam lay waxee mais koo xamante ni lu ko neex lay wax état bi ñu ngi koy seetaan ñoo ko ci bàyyi ñoom la concerné amuluma ciy wax waa Sen Teranga yi ñoo ko may bu taxawee naan leen samay abonné maa ko fi indeeg maa leen may audience ak journaliste yu bëri moo leen dàqaloo parce que waa ji wax na ko journaliste yu bëri nee na moo leen dàqal waa Sen Teranga ñoo ko may lool man bu doon maay borom télé bi keroog la fay mujjee toog dootoo fi ñëwati la bu fekkee yow yaay yàlla mais buñ ko gëmloo ne yaa yor bës bi yaa ñu may audience mu dem di fa toog bu ko neexee lu ko neex la fay def. mais ñu gis ne abonné yooyu muy gën a yokk parce que dafa waxoon ne. waaw yow ku fa abonné rocceekul te ba mu koy wax ñu sukkandikoo ci kàttan bi dene 167 ñu dem fekk fa 167 mais tey jii boo fa duggee 169 nga fay fekk maa ngi ñii di ko xool bi mais maa ngi fa gis 169 abonné. waaw loolu mooy waral ne moom lan la leen indil kon moom moo doon roof kay na rocci jeex na awul wax moo leen fa roof na leen rocci mu jeex. mais kon na bàyyi caaxaanam yi Sen Teranga nekk ci télé bu baax di liggéey nit ñi di leen seetaan ñu def ay émission yu am solo sénégalais yi kenn du leen wax fu ñuy abonné fu ñu dul abonné fu leen intéressé la ñuy abonné fu leen intéressé wul duñ fa abonné kenn moomu leen ginaaru kenn nenu leen vieux wa salaam damaa woor dafa métti waaw di la bëggee di la jaajëfal di ñaan yàlla na yàlla def ci jàmm Sénégal yàlla na fi yàlla yokk xéewal ak teranga ak sutura di ñaanal Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ak mboolem gouvernement bi yàlla na leen yàlla teg loxo ba li Sénégalais yi mébét ci ñoom ak yaakaar ji moom yàlla bu yaakaar ja tas yàlla nañ liggéey Sénégal ba Sénégal naat am fan naat tànge xéewal gu baawoon saayiran baat nan barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf te incha allah dina am gars yi bu leen yaakamte dem liggéeyi góor du dee mbokk yaa koy mere suul ko dem leen liggéeyi bu leen xaar ci kenn yàllaa ngi fi te fàttewul kenn te ku liggéey bu jox la jërë ngeen jëf góor du dee mbokk yaa koy mere suul ko bés di nga ñëw ma tojal la ko benn